Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal... Le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne, deuxième session, gardez-vous, demi tour droit, classe 2015. Prési dégg naa Sonko mi ngi Dakar ba léegi. yëg naa ko. dégg naa nangul ñibbi est-ce que doo ko wax mu dem balaa mu yëngal dëkk bi. gan gu bañee ñibbi. waaw. te mënuloo toxu. pour man de toxu dem Fuuta ba mu ñibbi loolu mooy solution bi. Bien, déjà, infraction. da ngay xool nooy dëkkee ak moom. léegi nooy def kon. mooy gën a takku. waaw. gën a fagaru. waaw. ba du fi am ndam. Sonko kay am na ndam Dakar ba pare. instant bi kay coow li fenn la nekk cohabitation dafay am wala du am. du mën a am. waxi dof. yaa wax loolu. seen tête de liste de dégg naa lañ ko dóor ba dóor ko bureau de vote am loolu gàcce gu rëy la. gàcce nekku ci. baa xam nga ni doo lay Sonko chaque élection dafay gën a yokk. wax wane na ko. dëgg rek a neex yàlla nag. Sonko boo jàppee waa opposition bi nan nga leen di def. dégguma. président baa xam nga ni Sonko bis bu nekkee président dina métti trop si sa gars yi. ci man mi lay gën a metti. métti laaj moom dama la ko ñaan man maa ko ëppoo. naa fekk nga seetaane wurit kat. su yeboo de waaye xamal ni Sonko bis bu nekkee président doo la may dara ci mim réew. xale bi mooy seetaane. yaa ko fay da waaye nag seetaane. dégg naa élection yi fi nga doon voté dina jàpp di la dóor ba nga fàtte say dàll. ak mën a fen. élection yi nag dafa mel ne carte gi dafa tourné est-ce que yéen a gañe sax. du lu ñuy laam-laame ndax élection bi gagné nañu. axrajan maxrajan. nee na da daan dem voté Fatick ñibbisi toog ba ngoon mu taal di dégg bàcc yi. daf daan bàcc yi metti sax. léegi bàcc yi bu dalee ci moom nit na ko muñ. Sonko yaa gën xam ne defet neexul nangu. barke alxuraan. est-ce que yëg ngeen ni doone population bu Podor démb lañ ko sànni Wikipédia. te askan wi kenn xamu ci dara. loolu rafetul jaaduwul. loolu war na am ci réew mel ni Sénégal. mais nañ muñu rek bu 2024. loolu dafa war a jeex. mënatuñ ko dootuñu ko nangu. alma 2000 laa ba jënd connexion. amu fi. ñaanuma la alma 5000 dama lay fay après. amu fi. daan nga may xaalis de. c'est fini. en tout cas daal pouvoir nee na moom moo am majorité assemblée nationale. nañu bàyyi di fen askan wi. 3 députés yi des bu ñu demee si Macky Sall nag. ku ko fi def ñu tas sa parti. ah Pape Djibril Fall nag. ñoom ñëpp. yow de Macky moo nar defal bagage balaa 2024. ñoo ngi koy xaar. balaa ñu tàggatoo looy wax waa Fouta. maa ngi leen di sant di leen gërëm. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.